الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على مولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا أيها الشيخ انظر لنا بهذا المعذر وتأتي به بنزلة تأتي لنا بالسفر mbokk yi ñu ngi sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant gërëm Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu gërëm suñu sëriñ Baye Niass radiyallahu anhu ñëpp ñu wax jërëjëf Baye Niass radiyallahu anhu ñu waxaat jërëjëf Baye radiyallahu anhu nañ waxaat jërëjëf Baye Niass radiyallahu anhu ñu ngi sant yàlla bu baax di am mbégte bu baax ci daara bi nga xam ne moom lañ amal tey tudd yàlla tudd nañu yàlla te alquran nee na loolu moo mën a dalal suñ xol yi jaam warta tàqale ko daayiman di tudd yàlla fu mën a nekk loolu rek mooy li koy jëriñ mu mel ni ñu ngi si weer woo xam ne weeru wali yàlla yi la weer woo xam ne muy weeru safar nag di weeru wali yàlla yi waaye wali bi ci ëpp ay xusuusiyya mooy Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu Cheikh Tidiane moomu te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne manaaba sayan aksara zikruhu mbir daal soo ko bëggee bari li nga koy tudd loolu waral ñu koy bëgg a waxtaane moom Cheikh Tidiane radiyallahu anhu waaye am na lum ñu wax ci moom lu bari waaye ci tënk rek duñu wax Cheikh Tidiane lenn ci ay maqaamaam wala ci ay mayam yi ko yàlla may lu mooy dañoo wax moom fu mu juddoo ak maanaam kañ la juddu ak ñen ñoo ko meññ Cheikh Tidiane radiyallahu anhu Baay wax na ne mi ngi juddu xaama naqsin naqs nag mooy nuun xaaf ak sin sutooy nuun 50 la xaaf 100 la sin sutooy 1000 muy atum 1150 ci la Cheikh Tidiane gane àdduna ci ñaari waajur yu tedd koo xam ne ci ñaari waajur yu tedd yoo xam ne ñu ngi koy wax Seydi Muhammad ak Aïcha yal na yàlla dooli leen gërëm ñaar ñooñu ñoo meññi Cheikh Tidiane radiyallahu anhu te Cheikh Tidiane radiyallahu anhu Baay wax na ne jëmm la joo xam ne ñaari ñoo ko meññ mooy Aïcha ak Abdallah te Mawlana Cheikh Ibrahim wax na ne Aïcha moomu li haayida al faqru is jaat li sayidina qutbul qutubi faridan fi maqamat mu ne Aïcha way jur bu jigéen Cheikh Tidiane radiyallahu anhu bàyyi ne su ko neexoon puuk réewu suñ kaw ndax moo ñu andil suñ sang bi Cheikh Tidiane radiyallahu anhu kon ñoom ñaar ñooñu ñoo meññi sang boobu di Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu juddoo nag ci askan woo xam ne wu koomal lañ woon bàyyi nee na ñoom sax taxtahu alaahu kon ñoom ñàkkuñu woon ñu koomal lañ woon bañ ko juree it jàngal nañ ko jaarale nañ ko fi ñuy jaarale doomu julit teel nañ koo dugal daara yar ko mu teel a mokkal alquran moom Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ba bàyyi wax ne hafizu zikri wastasabi amin an suyuqin min dunihim kuramau mu ne mokkal na alquran si bu muy am juróom-ñaari at wala sax lu mooyee juróom-ñaari at mooy juróom-benni weer ci rek ci tënk Cheikh Tidiane mokkal na alquran di téere yàlla bi mokkale na ko ci sëriñ bu mag moom la bàyyi di wax ne an suyuqin min dunihim kuramau sëriñ bu mag boo xam ne borom xam-xam la woon moo jàngal Cheikh Tidiane alquran ñu ko doon wax xamu Tidiane moom sax yéemu woon na lool ci Cheikh Tidiane